gars yi ba ñoo commencé vidéo bi nag képp koo xamante ni abonné goo maa ngi lay invité nga gaaw ñu abonné te aussi ngeen partagé vidéo yi ngeen like vidéo yi surtout da leen like bu baax a baax dañuy yokk doole. asalaamaaleykum ñu ngi néew bu baax tey jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi suivre liberté d'expression di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné di partager vidéo yi di ko liker parce que mooy tax ñu gën a sawar ci liggéey bi jàngat yeeg information yu am solo yi mooy tax tout le temps nga di ci mën a jot en temps réel. kon vidéo tay bi li ngeen jàkkaar loolu nii lu am solo la muy président Sall nee na dañoo wàññi prix yi nee na laa mën a wax quoi léegi nag man sama jàngatu bopp mooy damay laaj d'abord ndax sabotage la wala ndax yàpp saw askan la wala wàññi prix la sabotage la wala yàpp saw askan la wala wàññi ay prix la dëgg-dëgg lu tax ma wax loolu mooy d'abord nañ def benn laltaay bu ndaw ci diggante bi dox ci diggante njiit ak ki mu jiite gis nga njiit su fekkee duy faral di wàcc ci terrain bi di jaxasoog aw nitam di xam aw nitam li ñuy jànkonteel li ñuy dund muy bokk ak ñoom coono bi dina jafe mu xam lan la nit ñi di dund réellement parce que li tax mu nekk sabotage yi mooy bi mu wàññi prix yi mu ni kilo suukar 600 la doon jar wante dinañ ci wàññi juróom muy 575 Sénégal 575 yi ci kanam tuuti dinañ def benn calcul boo xam ni dina la leer nañ yow mi seetaan ni li sabotage la foowe askan wi la wante yaakaaruma ni wàññi prix dëgg lañ ci jublu dafa am luñ na mu koy loo xam ne si dañoo bëgg benn ampleur boo xam ni dina éclaté wu ñu ni wàññi nañ prix waaye aw tur la mais wàññi prix nekku fi sabotage la li tax na àggale tuuti fi ma nekkoon gis nga nit su fekkee doo jege saw askan doo jaxasoo ci seen biir dina jafe nga xam li ñu dund te njiit su fekkee bëgg naa matal place bañ koy jox bëgg na koo fees il faut muy wàcc ci terrain bi di jànkonteeg aw askanam moom ci jëmmi boppam su fekkee mënu fee wàcc mu am ndaw yoo xam ne si tout le temps ñi ngi jaxasoo nit ñi ci terrain bi te xam li ñu dund ndaw yu dëggu yoo xam ne lépp luñ gis ci terrain bi buñ dikkee yeggee ko pour moom man ci jël ay mesures wante su loolu amul rek yow da ngay nekk ci kaw li la yàlla wërsëgale nga di ci xewlu askan wi dañuy ñaq ngay dunde askan wi dañuy ñaq ngay siim say cere maanaam ñaqu askan wi yàgg sa ñoñ moom ngeen di siimee seen cere di ci dund te loolu yal nañu ci yàlla musal loolu muucu doomu aadama la manque dereti doomu aadama la parce que xoolal président Sall nee na ceeb 325 da ko wàññi de ceeb 325 léegi moom la ko nit ki sañ a jënde maanaam soo demee ci boutique bi 325 nga ko war a jox mu jox la ceeb léegi ban xeetu ceeb la ñuy wax xanaa nekkul ceeb bi nga xam ne borom boutique yi ñu ngi koy jëndee 18800 wala ñu ngi koy jëndee 17800 wala 17500 xanaa nekkul ceeb boobu lañu président Sall di wax xanaa nekkul parfumé bi nga xam ne si borom boutique yaa ngi koy jëndee 22000 wala 23000 nga xam ne ñu ngi koy jaayee 500 le kilogramme xanaa newul tam Rixel bi nga xam ni léegi borom boutique yi tamit ñu ngi koy jaayee 400 wala 375 ak yu ne demee yaakaar naa waxul yooyu su fekkee suukar bi la tamit suukar kilo 700 la doon jar kilo 700 ba léegi nii kilo 700 lay jar noo mën a imaginer moom mu toog fi mu toog jàpp ni kilo suukar 600 lay jar ci Sénégal ba naan dinaa ci wàññi juróom muy léegi 575 lañ koy jënde dëwlin xam nga ñaata lay jar dëwlin mi ngi jar 1500 wala 1400 nan la président Sall mën a umpalee loolu umpalee ni sénégalais yi ñi ngi jànkonteeg coono boobu noonu di jënd litre dëwlin 1500 mu umpalee loolu ba dem di bëgg a wàññi prix yi nee na da leen a yërëm ci prix yi dem bay wàññi prix yi jàpp ni ñoom litre dëwlin ñu ngi ko doon jënde 1300 mu ni léegi 1200 la def litre dëwlin bi te 1200 soo calculer 1200 li borom boutique bi jëndee bidon dëwlin bi day ëpp 1200 wala ci 1200 lay tolloon nga xam ni mënu koo jaayaate 1200 ak yu ni demee yu bëree yoo xam ne si ci kanam tuuti suñ dégloo président Macky Sall ba pare dinañ ci jàll nga xam ni gars yi dafa mel ni ci am fo lañ nekk wante nekkuñu ci affaire bu sérieux nañ déglu président Sall tuuti. De toute façon même bu ma juumee parce que nag président day juum bu leen foog ne président moo ko waxoon mais bu ko waxee mais moom du yàlla du yeneen day juum kon li am solo mooy prix yi ñuy affiché après même bu ma waxee muy juum de bu leen jàpp ne kon nañ dem ci li président wax déedéet du danga noonu il faut mu am ñu vigilant ñu déglu bu ma juumee ñu arrêté ma ne ma subhanallah du noonu
loolu yàlla wax moom imam day jël leen nayi mais au-delà te pour ñu taxaw di déglu jum daamee ñu arrêté ko ah voilà donc suukar si tam mu ngi jógee ci téeméer ak ñaar fukk muy 600 francs dem ci téeméer ak fukk ak juróom kilogramme bi au détail donc foofu tam wàññi nañ fa juróomi dërëm ci kilo suukar bi loolu yëpp nag bu ñuy wax ay wàññeek na ngeen xam ne ay milliards la yoo xam ne état bi dafa koy dugal parce que kilo bi ngay jël keneen jël kilo kii jël ñaari kilo suñu boolee Sénégal li muy consommé. Linda ñi ngi koy jëndee waa borom boutique yi ñi ngi koy jëndee 26 000 francs léegi 26 000 francs divisé par 20 26 000 francs divisé par 20 mooy kilo 1300 la dëwlin maanaam dëwlin mi ngi dikkee borom boutique yi kilo 1300 kilo 1300 naka nga koy mën a jaayee naka la ko boutique bi di mën a jaay kilo 1200 loolu question la maa ngi koy laaj waa gouvernement bi nga jóge foofu nga dikk ci suukar léegi 29 000 francs la ko borom boutique yi 29 000 francs lañ koy jëndee léegi 29 000 nga def divisé par 50 mu dikkee la 580 léegi 580 naka nga ko mën a détaillé 575 loolu tamit question la maa ngi koy laaj képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi boo jógee foofu nga dikk ci ceeb xam nga ni ceeb am na ñetti façon ceeb yoo xam ne si moo gën a siiw ci penc mi benn bu nekk dinañ la ko waxal su fekkee ceebu kii la su fekkee ceeb ordinaire bi la Thaïlande bi ñuy jënd nii non parfumé bi boobu boutique yaa ngi koy jëndee 17 800 léegi 17 800 nga diviser ko par 50 lu mu lay jox moo lay jox 356 léegi 356 boutique bi ko jëndee ceebam dugal ko ci boutique am nan la koy génne waate ak 325 question moom tamit nga jógee foofu am na ceeb boo xam ne parfumé la mi ngi jar 22 000 francs sac bi léegi 22 000 divisé par 50 mooy parfumé bi de 22 000 divisé par 50 loolu mi ngi lay taxawee 440 donte moom ceeb 325 rek la wax wante daal li tax may indi ceeb yi mooy dama comprendreul ban xeetu ceeb lay wax bii mooy parfumé bi su fekkee Rixel bi la 9000 divisé par 25 moo lay jox 360 loolu tamit kenn xalaatu ko jaayee 325 parce que mi ngi génne ci borom boutique bi mi ngi koy jotee 360 francs la koy jotee wala gën gaa yomb 8000 léegi 8000 divisé par kii mi ngi nekk 320 francs nag kenn ci gàttal rek 320 francs kenn ñi ma koo ñëwee ceeb paasal ko def ci li nga ci war a def lépp dikk di ko jaay di ci teg kilogramme benn bu nekk dërëm kon 325 yi ban ceeb la encore une fois ban ceeb lañ mën a jëndee ci grossiste bi di ko jaaywaat 325 kon ñett yooyu gis nga ne ñett yooyu dawlin gi 1300 lay génne borom boutique bi loolu la koy jotee suukar si 580 la ko borom boutique bi di jotee su fekkee ceeb bi la kii bi bu ordinaire bi 17 800 divisé par 50 bu dee ordinaire bi la waaw bu dee ordinaire bi la borom boutique baa ngi koy jote lii 356 léegi 356 yooyu naka lañ ko mën a jaayee 325 donc lii nii mooy ay questions yoo xam ne si dama ko génne trier ko pour bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo ngànk gouvernement bi ñu tontu ci question yi nii ak lan moo waral prix bi mel noo xam ne si ci Sénégal ñoom yëguñu ko ak lan moo waral ñaari prix ak ñetti prix yi ci Sénégal mooy waa gouvernement bi ñoom ak ñi ñu àndal jàpp ni kilo suukar 600 lay jar ci Sénégal alors que Sénégal gi yëpp daanaka am na ñoo xam ne sax dégg naa ñu naan 750 am na ci nga xam ne Sénégal yëpp li ci ëpp 700 la ñuy jëndee kilo suukar am na ñoo xam ne nee nañ même Dakar googu noonu am na ñoo xam ne nee nañ 700 francs 750 la ñu fay jëndee kilo suukar donc loolu nan na mën a nekkee ku toll ni président de la république nga xam ne lépp luy xew ci askan wi ci moom la war a jaar ba pare mu dem ba jàpp ni kilo suukar 600 lay jar te askan waa ngi s'ouvrir di jëndee kilo suukar 700 francs loolu nan la mën a demee loolu tam question la boo xam ne si di ngeen ko répondre yéen waa gouvernement bi donc yaakaar naa loolu moo nekkoon li ñu bëggoon a wax di leen jaajëfal asalaamaaleykum. gars yi bala ñoo commencé vidéo bi nag képp koo xamante ni abonné goo maa ngi lay invité nga gaaw ñëw abonné te aussi ngeen partagé vidéo yi ngeen like vidéo yi surtout da leen like bu baax a baax dañuy yokk doole